le 20 avril le 20 avril moom it mooy journée nationale des talibés aar daara di ko fas yéene amalaat nam ko amalee woon daaw 2021 bi ca Tëngéej ren incha allahu taala 2022 aar daara fas yéene naa amalaat journée nationale des talibés ca jardin public bu Tëngéej ba lañ koy amalee di ci woo mboolem sëriñu daara yi mboolem soppee alquraan yi mboolem woy juru ndongo daara yi ak ndongo yi ñu ngi leen di woo ci bis boobu noonu la ñu ñëw teewe ko bis bi li ko tax a jóg mooy récupération la waa daara ji ñoo bëgg a récupérer bis bu ñu leen utaloon te ña leen ko utaloon duñu waa daara ji mais ñuy dundee daara ji ak di diaboliser daara ji ak di yàq deru daara ji ñoo utaloon bis boobu noonu la waa daara la 20 avril bu jotaan ci Sénégal association yu bari yoo xam ne ni tey li tax ñu bari ci ñoom nekk ci association ya mooy di yalwaanee daara naan dañuy xeex yalwaan ak xale yu tumuraankeeg fekk ñoom ñooy yalwaanee daara xeexkatu bi yalwaan boo xam ne nii ci yalwaan ngay dundee kuréel yu mel noonu ñoo utaloon bis bi daara waaw utal ko bis boo xam ne bu jotee au lieu que ñu taxaw jooytul daara ay tawatam jooytul daara ay métitam wane résultat bi daara def wane jéego yi daara def mais bis bi bu jotee dañuy dem seeti xale ya nekk ca mbedd ya buujumaan yaag taalibe ya duñ leen séparer mais dañuy jël ñëpp dugal leen ci benn géew xas yu nekk ñu xas leen ko sikkal yu nekk ñu sikkal leen ko lu leen neex ñu teg ko ci deru daara ak sëriñu daara yi Sénégal rek nga doon gis wala ngay gisee ñëpp am bis ñu leen di ndokkeel ba mu des taalibe yi rek am bis ñu leen di xas jigéen ñi buñ amee bis dañ leen ci ndokkeel sargal leen président woo leen ca palais ba ministre yi recevoir leen defal leen ay daje jox leen financement sargal leen ci seen bis ñeneen ak ñeneen buñ amee bis ku ci nekk dinañ la déglu say revendication nga joxe ko ñu seet luñ ci man jéem ko saafara waaye daara ji dong lañ utal bis bi uniquement pour xas leen loolu nag la waa aar daara jóg ne day dakk bis bi utaluñ ko sunu bopp mais yéena na ko utal ba médiatiser ko danañ ko foqatee ci seeni loxo taxaw nag ñun wane ci sunuy bëgg-bëgg yenu bëgg ngir daara résultat bi ci daara am yi nga xam ne mi ngi jug ci ay mbir ñu koy teg ci kaw daara danañ ko jël ca bis boobu noonu la ñu seet nu ko waxtaanee waaye fi daara jëm ak it fi daara jaar ba toll fi mu toll yooyu yëpp ñu waxtaanee ko incha allahu taala ca bis ba dana am conférence bu mag bu koy amal bu ñu fay amal danañ yëkkat tamit ay cadeau di ci ànd ak waa ànd taxawu daara yi incha allahu taala ak waa aar daara yëpp ñu bokk ko danañ yëkkati ay cadeau ca bis ba ay kaamil ak yeneeni mbir jébbal ko ndongo daara yi waaye tamit am na téeméeri téere yoo xam ne day wax ci njàngalem alquran ak ni ñuy yoree daara ni ñuy former ndongo bi ba mu teel a wàcc alquran teel ko mokkal ci programme bu am solo raabita bi bindoon téere boobu noonu le ànd taxawu daara yi jënd na ci lu ma téeméeri téere ca bis ba mu fas yéene koo jébbal yenn ci sëriñu daara yi nga xam ne ni teew nañu ca bis ba su ko defee kon le 20 avril la di dëppoog àllarba jii di ñëw fële ca Tëngéej bu ko kenn wuute ñu ngi ci woo mboolem kuréelu sëriñu daara yi moo xam fédération bi la raabita bi la madaarisu ahlul quraniyatil asila wahdatul katatib ahbabul quran ahlul quran yëpp bàyyiwuñu kenn mboolem kuréelu sëñ daara yi ñu ngi leen ci woo waaye mboolem soppee alquran yi ñi bëgg daara ñu ngi leen di woo ci le 20 avril boobu noonu le bu ko kenn wuute incha allahu taala ca Tëngéej